bu dee saar bi ci tege bismillahi rahmaani rahim muy alfalaq nag moo di ak xar mooy loo xam dafa xar am lu ca génne waaye fii maanaam yi borom xam yu bari ñu ne xaruk fajar gi lañ ci jublu xam nga guddi gi ak lëndëm fi nekk waaw lëndëm gi day mel day xar ak leer génn te mooy bu jant bi di waaj a génn rek daal di sànni ay ceeñeeram digal boobu nag dafa nekk lu kiimaane dafa nekk lu kiimaane muy ñaari saar yi nga xam ne muy Falaq ak Naas ñu la al muawwidataani mooy ñaari saar yi nga xam ne day musle waaw boo bëggee léemu lépp loo bëgg a léemu rek boo ko jàngee tifli ko rek tabarkàlla waaw mucc nga kaara nga dëgg mi ngi noonu nag lu amul sikk sàkk ndax doy na sëkk ñu ne yonante bi ci la daan léemoo lu muy léemu ak xeetu azkar yam daan def xul waxal yow yonante bi ne a'udhu maa ngi làqatu maa ngi muslu bi rabbin naasi ci borom nit ñi malikin xul bi rabbil falaq la ñu war a wax xul waxal ne a'udhu danaa muslu bi rabbil falaq ci borom fajar waaw borom fajar wala boog lépp luy xar dara di ca génn rek ka ko bind muy suñu borom tabaraka wa taala bi rabbil falaq looy muslu mu ne min sharri ma ci ayu la nga xam ne xalaqa bind na ko moom yàlla gis nga andiwul sax lam bind ndax dafa bëgg mu yaatu lépp lu yàlla bind te loola am lor am dangar am lu baaxut maa ngi muslu ca loola waaw loolu rek day daanaka doyoon na ndax min sharri ma xalaqa moom jeexal na wax ndax ku dul yàlla rek mbindeef nga kon nag lépp loo xam ne yàllaa ko bind ni ñaan a'udhu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa waaw mi ngi noonu min sharri ma xalaqa lépp loo xam ne yàlla da koo bind te loola am loraange am ay bon am cat am nangam rek maa ngi ciy muslu loolu doy na sax waaw moo tax boo ko jàngee rek yow daanaka lépp dugg na waaw bu dul loolu nag boo wotee ab téere wala ndom wala nangam mën naa am dañ ko bind ci lee lañ sóoraale bàyyi la waaye lii moom léppay dugg rabbi min sharri ma xalaq mu doo ko indi nag yeneen yoo xam ne sax dëgg la ci min sharri ma xalaq la bokk waaye da leen a ràññale wa min sharri gaasiqin maa ngi muslu ci yàlla tamit ci ayu xaruk lëndëm mooy lëndëm gi ida waqaba ndem tàbbi na am na ñu naan marax lañ ci jublu waaw mooy bu lëndëm gi tàmbalee dugg jamono jooju nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na seytaane yeeg ñu bon ñëpp nag dañuy génn di tasaaroo waaw moo tax ñu naan timis nga mag ñi niñ ko daan tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne buñ julee timis ba noppi noonu ba timis kii maase foofu jinne yeeg yu bari ñu doy waaram moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dee leen delloo seen i bunt ubaat seen i ndaa yi ngeen daan naane tëj seen i bool waaye yooyu nit ñi fonkuñu ko wa min sharri gaasiqin ida waqab waaw ci bon ay wi nga xam ne moo nekk ci diggal boobu marax yi bu tàppee waaw bu marax yi duggee noonu foofu ya fa nekk am na yu fa nekk yu bon waaw yooya nag mu ci musal waaw na nga ñaan yàlla mu musal la ci wa min sharri nafaasaati maa ngi ñaanit maa ngi làqatu ci yàlla ci boni ña nga xam ne dañuy tafli fil uqadi ca fas ya mooy ñay wax di fas di takk nit ñi waaw mooy njabarkat yi waaw léeg-léeg ay guddi lañ koy def booba nag njabar daanaka daa gënoon a siiwee ci ay jigéen waaw boo seetee sax ci dëkk àll yi bu njëkk ña yor na ay fas yaag di fas ak di def nangam yooyu ay jigéen lañ daa doon moo tax mu an nafaasaat ñi nga xam ne dañuy tifli fil uqadi waaw diw nangam naag di fas di la takk ba buñ la laajee nga jox leen di ci dàqale ay sëy di ci def nangam nee na nga muslu ci yàlla ci ñooñu waaw kon ñooñu ndeke de yàlla rek a ci mën a musla de moo tax moom mu ne ko na nga booy làqatu ci ñooñu bul dem ci kenn demal ci suñu borom tabaraka wa taala wa min sharri xaasidin ak ci ayu aji iñaan ida xasada ndem feeñal na ak kiñaanam wala ndem jëfandikoo na ak kiñaanam beneen baa ngi noonu boobu la ko tëjee ki iñaan léeg-léeg nit ki dana yëg ci boppam ak iñaan waaye du ko bëgg a fésal te it neexu ko waaw danaan wax dëgg yàlla lii maa ngi ko yëg sama xol waaye neexu ma waaye nag ki nga xam dafa iñaan mën di ko jëfandikoo nag kooku moom moo doy waar iñaan mooy lan mooy xéewal goo xam ne suñ borom da ko defal kenn ci ay jaamam yow loola neexu la maanaam boo sañoon waa ji xéewal gii du ko am da koy ñàkk ak doonte yow doo ko am sax allahu akbar moom amul njariñ moom waaw wax nañ ne mooy lenn loo xam ne moom gisuñ ci benn njariñ ndax yow loo xam ne nit ki am na ko te yàllaa ko jox da ngay ñaan yàlla jox la rek kon loolu képp ku ko yëg sa xol na la metti nga ñaan yàlla mu teggil la ko waaye bu fekkee da nga koy jëfandikoo nag ñaw maa ko yéene bu këram lakkee wala otom bi mu daa jaafi di tiitaroo nangam nag mbëkk na waaw sa xol nga ne lu ko dal rek da nga cee kontaan yàlla ñu ci yàlla musal kon ndekete yii yàlla ci mën a musla de kon yow mi romb suñu borom romb saar yii dem fu ne nga dugg fa yaa ngi sonal sa bopp de wax dëgg yàlla
waaw yaa ngi sonal sa bopp de waaw léegi nga ñàkk ci xaalis kon rabbul falaq suñ borom mi nga xam ne moom fajar googu di xar moo ko moom lu ko weesu nga ñaan ko ne ko lépp loo bind te loola am lor maa ngi ñëw làqatu ci yow te ci yow rek làq ci yàlla dong nga mën a làqatu ngir mucc laa malja wala manja minallahi illa ilayhi waaye ci biir yi nga bind nag am na ci yu ma tànn ba ci njëkk mooy jamono joo xam ne timis jot timis lëndëm gi tàbbisi na waaw nga ne timis gi maaseegut ya fay xew te yonent bi jàngale ko ci ay xeetu seytaane ak ay rab ak ay nangam maa ngi làqut si ci yow ñi nga xam dañuy njabar di tifli di fas di la takk ak njabar maa ngi làqu si ci yow waaye koo xam dafay iñaan nag te iñaan nga di fés maa ngi làqu si ci yow allahu akbar kon lépp dugg na boo jàngee xul a'uuzu bi rabbil falaq lépp dugg na